yéen a ngi fàttaliku le truc du coco virus là, coco 19, coco 20, coco laay. Comment tu t'appelles? Je m'appelle vaccin. Coco laay. Mais si. Bref, voilà un autre débat. Internet ak communication interne wu doomu aadama yi dafa accéléré lu bari. nit yi yeewu xel mu sell dellu si ca fañ ko xaarewul woon. ñoom tegoon nañ seeni plan ba tëral rendi képp moo ci desoon. exemple Sénégal doy na ci sëkk. résistance mënul woon sax am. dañoo doon wax ni Sonko yoole na rek. ñu xëy wax ko ci rajo yi ak télé yi. le lendemain ñu dem nànk taxañ yóbbu. coow du jib. far malheureusement pour eux waa ji nit la du xar. doo ko rendi mukk te wéquwul. te xar sax boo koy rendi dina wéqu. teg ci ñu sous-estimé woon. waxuma la li jëmm ji jaral askan bi de. waaye espoir bi ko yàlla moo ñaale li mu jaral askan bi. comme avec Coco nga gis ñu jandaxe. Coco laay dina ñëwaat. wala boog leneen lu ko niru. confinement boobu dina amaat bés. surtout nag bu ñu reyee xeetu Ousmane Sonko bi. xeetu Vlad Poutine bi. waaye balaa loolu ñoom dinañ toggaat plan bi ba mu ñor. noot ñëpp te kenn du wax. mais ñii dañoo xam ni temps amul. maanaam Sonko li mu am tey bu nekkoon 2019 du ñu paraxee dara. bu Barbi Sarr xuusma ñàpp ñëwoon 2016 2017 dañuy jël seen temps togg seen yëkk ba mu ñor coolement balaa 2023 tong ko bukki yi ak dëmm yi wër ko. mais le problème mooy Dajjal xel mu sell mi lay xareel. borom benn bët bi borom xel mu sell mi moo koy rey. loolu moom c'est déjà écrit. ñii tamit yàlla la ñuy xeexal. dañ koo xamul wala ñu xam ko waaye àddina jaral na leen.